salaamaaleykum la famille salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum adduna salaamaaleykum yéen ñu safoo ci seen canal Family 221 TV ak seen xarit seen soppe seen doomu ndey Mr Thiam ñu ngi ci TikTok bi demal nga def Mr Thiam Instagram ñu ngi fa Mr Thiam la ba léegi gars yi tey ñu ñëw wax ci showbiz actualité du showbiz xam ngeen fan yi été la ñu nekk moo tax gars yi ba ñu ngi génnee ay produits ñu ngi jox ay produits mais man su may def chronique ci artistes yi. su ma waxee show bi di def chronique rek attendez-vous à ce que mu nekk benn artiste boo xamante ni lu mu indi thème la tey dañuy ñëw ci Hakill aka It's Your Boy Hakill je pense bien que ñëpp ñu ngi ko doon xaar quoi ñëpp ñu ngi doon xaar sorti bu mu war a mën a defaat quoi après ces dernières vidéos yi nga xamante ni génn na peut-être ñi dinaan level bi yeegoon na ñi dinaan level bi wàccoon na quoi mais loolu dama koy bàyyi ak yeneen gars yi nga xamante ni peut-être ñoom ñooy def chronique di décortiquer di toj li nga xamante ni mooy lyrics yi quoi di shut up suma meen Wes Show di ko bëgg di ko siyaar Malathion tamit maa ngi koy bëgg maa ngi koy nuyu ñoom laay bàyyi ak toj lyrics yi man artiste bu génn li may xool mooy ndax son bi am na thème la wala du thème quoi parce que man ci thème yi laay ëpp lu may def chronique quoi ku si nekk nag da nga koy bàyyi li mu mën quoi Hakill aka It's Your Boy mu ñëw ak benn thème bu am solo nee naa vidéo bi bu ngeen xoolee c'est presque sans parole presque du début à la fin ci fin bi rek la ñuy déglu am yenn entendement yi yenn paroles yi quoi ci vidéo bi mais lu tax ma ci def chronique tey c'est parce que dafay relater li nga xamante ni encore une fois ñu ngi koy wax dafa nekk mooy li nga xamante ni moom la ñuy dund ñun suñu biir quoi entre nous quoi mooy ñi nga xamante ni chaque jour ñoom la ñuy toogandoo di naan time ñi nga xamante ni chaque jour parfois ñooy génnandoo di dem blow yi ñi nga xamante ni chaque jour ñun suñu biir ñu ne woowante les frères quoi mu nekk thème bu am solo guys je pense que vidéo bi rek wax na lépp quoi wax na lépp tax ma ni wax na lépp parce que Hakill boo xoolee image yi mi ngi wane ni que mi ngi wane hypocrisie bi nga xamante ni ñun ñu ngi koy dund suñu biir quoi mi ngi wane trahison en quelque sorte boo xamante ni ñu ngi koy dund ñun suñu biir mi ngi wane bañante bi nga xamante ni ñu ngi koy dund ñun suñu biir te pourtant bu ñu toogee ñu ni on est des frères bu ñu toogee ñu ni on est des potes léegi Hakill lu tax mu génn fii lu tax mu indil ñu vidéo boo xamante ni ce sont les images qui parlent est-ce que moom da koo dund réellement est-ce que boobu da ko dund réellement dund trahison ci ñi nga xamante ni peut-être ñoom la nekkaloon wala ñoo xamante ni ñoom ñoo nekkoon ay gaynam wala mu am ñu mu nekkaloon après au final mu am lu mu demee est-ce que Hakill réalité la ñu indil réalité bu mu dund la ñu indil ci vidéo bi ci son bi wala boog dafay alerter nit ñi ci li nga xamante ni moo nekk ci société bi te ñu koy dund ñun suñuy biir ñaari jàngat yooyu laa ci am mais su fekkente ne ni Hakill dafa dund trahison su fekkente ni Hakill daf ñu bëgg a lancer benn message pour wane ni que maa ngi ñëw mais ak benn message bu am doole boobu noonu mooy ñi nga xamante ni peut-être jotoon naa dund ak ñoom lii kon nañu xaar à ce que album bi nga xamante ne Hakill mu ngi koy indi moom ay clash yu saf parce que vidéo bi ku ko seetaan nee naa leen su fekkente ne Hakill li mu jot a dund avec ses potes wala ses anciens potes wala ses ex-potes ces ex-gains li mu jot a dund ak ñoom moo tax mu am benn jàngat ci li nga xamante ni mooy la société sénégalaise ci li nga xamante ni ñun ñu ngi koy dund suñu biir kon attendez-vous les gars à ce que album bi nga xamante ne Hakill mu ngi koy waaj a teg sur le marché mu ngi ñu koy waaj a jox attendez-vous à ce que mu am ay clash yu saf loolu c'est moi qui vous le dis de toute façon gars yi nañ ciy bàyyi xel hypocrisie bi nga xamante ni ñu ngi koy dund ñun suñu biir nañ ciy bàyyi xel rayante bi nga xamante ni ñu ngi koy dund suñu biir comme ay dëmm parce que tey da ngay toog ak nit ki tey nga wan ko ginnaaw mu commencé la jëw da ngay toog ak nit ki nga wan ko ginnaaw muy jëm a xool plan wala deal bu muy teg pour jëm a dagg say tànk tey hypocrisie boobu noonu la ñuy dund ñun suñu biir peut-être Hakill message boobu noonu la bëggoon envoyer à travers ces images à travers cette vidéo bi nga xamante ni presque c'est sans parole mais c'est des images yoo xamante ni c'est des images qui parlent ku ko gis ku xool image rek xam nga message bi nga xamante ni moom na la Hakill bëgg a lancer en tout cas man yàkkamti naa album bi génn ba ma xool contenu bi lan lay doon parce que pour man
lii benn annonce la rek benn annonce bu mu def la pour wax ni gars yi ni que maa ngi ñëw tamay dal seen kaw donte jotoon naa dund ak yéen li nga xamante ni mooy life hypocrisie en tout cas ça promet dafa nekk album boo xamante ni ñu ngi koy xaar avec patience chapeau à Hakill di bëggee képp nga xamante ni si staff bi tamit staff Hakill nga bokk ñu ngi lay bëggee ñu ngi lay cher te naan la Hakill yàkkamti nañu album bi trop ndax gars yi yàkkamti nañu déglu Hakill ci beneen niveau ci beneen level yu gën a xaay kon gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi tey Mr Thiam nga am foofu famille 221 TV gars yi comme ni mu koy faral di waxee gars yi bu ñuy fàtte ñuy abonné di like di partager les vidéos la famille comme d'hab respect